ko kay yow tamit. daan doon caaf waaye du moom de ñoo naa caaf waaye du moom de. ngañ kii du caaf ki raisin la. mel nañu de yow man jaaxal nga ma xam nga kañ ngay soppeeku yow. seen i bindu waaye duñ benn ndax kii dafa saf. yow. acca bon appétit. bismillah. bu ci des sax dara nag. petit. dee ma ko jañax rek de. Sall daal man daal xam naa ne loxo bi tubaarkàlla yàlla yàlla jàppale. macha allah maa mel noonu. yàlla yàlla jàppale loxo bi macha allah. ngañ gisagoo dara. lii commencement bi la yow da nga baax ngeen. il faut ma defal ay plat yu neex. yéen de comme sa mbokk ne maa fi ne. maa lay toppatoo. yéen kenn gënu leen yéen seen bopp. yéen seen bopp yéen a baax ndax mu fi dëkk ba dëgg ama fi mbokk waa jooy ma de ama fi mbokk waa jooy man jàpp ngeen ma fukki loxo ak juróom ma naka moom tucc jël ko mar de daal ci sama gémmiñ gis nga looloo lay wéttal xam nga laax dafa wéet il faut boo koy lekk nga am lay wéttali ci biir ma ko gëj a lekk sax ma ko gëj a lekk Aïcha xanaa yaa wayal sa bopp de yow tamit man lépp maa koy defal sama bopp ah maay wayal maay aram waaw xam doon la soog sax laax bi kay dafa ne moom koy indi fii Sall nga xam ne doo wéet duma wéet ñu lekk suñu laax lii kay ma ne acca nga lekk ba suur lii de moom warul dàq moom yéen daal xam naa ne seen baax fu ko nit natt rek weesu na ko man daal ci yow la rek ñu ngi yëngu léegi yéen a baax rek. suba moom. waaw. damay teel a xëy dem ville. diw gi di tëmb ci kaw ne lu mu diw gi tëmb nii. ci beurre bi la. xam naa ne de bëri beurre bi la moo nekk ay ñoom de bëri ngeen ko man de tey yàlla naa si kar sax bëri ngeen waaw. ñambe. maa ngi def maa fi. ça va. ça va. bien. da nga génnoon xanaa. waaw dëkk ba laa demoon. man dama bëgg a dem fii rek te ñëw quoi. ana ngañ mi ngi ci biir. waaw mu ngi ci biir. dama ko bëggoon a gis de. waaw demal muy fii. mbaa nelawul. déedéet nelawul demal mu ngi foofu. salaamaaleykum. ngañ. ngañ damaa ñëwoon pour laaj la sama affaire yi foo si toll waxoon ñaa ko ñàmme sax xaw ma ba xam ñàmme wax na la ko. jërëjëf tey rek ma fekk sama yaram tàng àll damay faral di dikkal àll waa ñaam bi waxoon na ma lépp ba ma seetoon ko leeroon na naññ tamit leeroon na naññ ndax fi mu toll nii tembe say mbir yi gën a yitteel dëgg mooy nga am borom kër fi nga jaar nag bari na wan nan ma loolu ma gis ko jaar nga fu bari waaye ñi nga jaar ñëpp du ñu ñoom waaw fi nga jaar ñëpp du ñoom yaa ngi soog a dajak waaja moom soog a dajak waaja loolu leer na nañ fu ne dem naa ko kenn. loolu kay leer na ma loolu leer na ma waaye dañu toll ci jamono joo xam ni nit du bàyyi bopp parce que ñaan moom doon na loo xamante ni day dolli te ginnaaw nit matul moom lépp lu koy dolli rek moo gën ci moom man nag sama diggante yow duma laaj dara dama lay defal nga dem def li ma la wax di nga gis après yaa ngi fi maa ngi fi tànk ci suuf yaa ngi ci suuf yàgg dina daje
bila yaxi la alam nare bi ma nootee wayen doom déedéet aw kay déet ma ni bul dugg ci loolu liñ daan def rek amul borom kër mu ni waaw kay man nag dafa am ñu ma yàlla booleel man munuma dara ñoom ñooy def incha allah kii meenam sangu kese moom mii dangay tëdd ba dugg guddi ba suuf seddu guy ba mu wóor ni ñëpp tëdd na nga jóg boo amee cox dugub bi ren cox nga def ko ci biir yënkal ko sangu ci meenam sangu ba sangoo ba noppi ba giin koo njëkk a dajeel koo koy sa borom kër leer na ñoom ñoo ma ko wax du man maay wax waaye ñoom ñoo may wax man ma lay wax leer na. leer na benn sangu kese. mennum sangu la. looy wax ci kii nga ni bu càmmoñ bi la waaw déet ci digg kër gi waaw jeex na dégg nga kii moom ngay gas ci digg kër gi bu mu xóot suul ko bala ñoo am juróom-ñaari fan bis ba bis dellusi lii ma la wax di nga ci am lu la leer nañ. kii ci digg kër gi. waaw ci digg kër gi kii mooy digg kër ne nii. kii jërëjëf. yal na la yàlla fay. maa ngi dem dama la di nga gis. waaw di nga gis boo gis. moytul yaa ngi dañoo bari de mbere mbese bi dañoo bari. waaw maa ngi dem mbere mbese bi mu waay. allo allo. doo wax. Leila. Allô? def naa lépp dëgg la. Allô? Oh non, il a coupé. mu ne. ma ne ki raccroché na. waaw. xoolal prochaine fois booy wuyu ni ngay def dégg nga mais bu ko def nii yow tamit. wax nga dëgg maa juum. mais c'est pas important xam naa il va rappeler. maa juum yu Sall. dëkk bi tàng na de. tàng na soo koy wax sax di gën a tàng. tàng na jërëjëf. ça va bien. bu ko nit di waxee wi tàngoo dëkk bi ci boppam moom booyee. yàllaa la indi sax pourtant dama doon préparé ni pour dem sama kër yaay malheureusement timis jot. ça va bien. alhamdulilah. bon mais je sais pas heureusement que yaa ngi fi parce que vraiment bëggoon naa ñu waxtaan. Amsatou daal dafa am lu ma waxoon. yaa ngi rey te xamoo nga lan laay wax. Amsatou dama koo xam rek. non c'est que xam nga rek entre jigéen bu ñu toogee y a de petits secrets yoo xam ne il faut ñu koy waxante suñu biir. te vraiment il m'a fait comprendre que ni am na lu la yàlla mel am na lu la yàlla may loo xam ne man vraiment mënu ma koon imaginer ci yow. bon bi ma ko waxee ma ne li may def mooy toog wala waxtaan ak yow comme ça daal ñu xool lan nga ma mën a defal daal nga defal ma ko. fa nga dëgg de. yàlla de moom mbiram te it moo koy def bu ko neex te bu koy def fi ko neex du tàggu kenn. ça c'est vrai. dëgg man ci sama bopp nëbbatu naa ba sonn. waaye nag nit ñi xam ma dafa jot. du ci man yàlla ci yàlla la. waaw yàlla moo dogal loolu. li tax it Amsatou moom wax la. xëy na dafa am fu mu jaar ak man ma defal ku mu gis. waaw looloo tax. gaa moom nëbb ma ci dara. xam nga man liggéey may liggéey dafa doy waar. presque chaque un mois maa ngi entre 4 avions. ci train yi maa ngi ci oto yi bàyyiwuma dara. tu vois de telle sorte que kenn mënul dem dugg am na yenn liggéey yoo xam ne mënoo ko liggéeyee noonu daal. xam nga il faut nga am vraiment ku lay jàppale de ce côté ci ou bien de ce côté ça pour que yow nga mën a réussir. sinon day métti ci man vraiment. fi mu toll nii gañ man sama frère nga et tu es mon ami.
dama lay dénk sama bopp. incha allah doo ko rëccu. xeebu ma dara nag. doo ko rëccu lépp loo ma defal rek man bëgg naa. doo ko rëccu de. doo ko rëccu. yaa ngoog daal dénk naa la sama bopp. ah loo dugg ak neen de génn ceeg neen. man nag samay wax du ci bari ndax dañ ni dem ca làmb ji baa ko jóge fay baa ko gën. dëgg la. duma la wax sama bopp dama lay defal bala. ndax xam naa ne seen biir yi ngeen nekk muy wàllu jaay dafa am wàllu day am ay fiiraange. day am fiiraange ndax boo gën a dox la sa morom rek mën na la kii. waaye incha allah am naa fi sunguf soo xam ne ci biir pour affaire njarata la. dinaa la ko jox nga xool ba xam. très bien. di nga gis ak coppitiku gu rëy. dinaa la jox doo xam danga koy songoo pour wàllu kaaraange. nga xam ne ku jóge ci àll ba rek jëm si ci yow bu dalee ci sa kaw moom mooy gaañu waaye yow doo ko yëg. merci beaucoup incha allah léegi maa ngi dem ci biir comme da nga ne da ngay dem sa kër yaay. d'accord. après boo ñëwee rek ci kàttanu yàlla dinaa la baaxee mbir moom. merci beaucoup incha allah jërëjëf Sam. je compte vraiment sur toi. yéen da ngeen a baax. yaa ñu gën vraiment. ma ci man mënu ma leen a fay. yow tamit kenn gënu la ngañ. tu es vraiment très gentil. dafa baax ba mu yàgg nga génn dem ci restaurant yi reer. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sama doom. Bal. doom. sa papa day daa xiif lool sonn. ma yor njaboot gu sew ci kër gi. bëggoon rek loo ma mën a dimbali lillaay war a sóoli rek nga dimbali ma ci. rek ma yóbbu ko kër gi. incha allah lillaahi war a sóoli rek. dëgg yàlla sonn naa lool. ah waay jërëjëf ay doom. jërëjëf yàlla na la yàlla fay. amiin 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 amiin. lii day moo di baax yow day wute nga ak kii nga àndal kii nga àndal day yaa ko gën taal say loxo ma ñaanal. jërëjëf papa maa ngi lay. doom kaay bàyyeekuma la lu baax rek a koy fay lu baax rek a koy fay billaahi doom bàyyeekuma la lii ak ndomb la na nga ko takk sa ndig te dox te wéy doom saabu daa mënta fóot boppam bu saabu mënoon a fóot boppam billaahi doom duma toog fii di saraxu waaye nag def lu baax am lu baax rek nga cay jële takkal ndomba googu bu mu teqali koog yow nag takk ko sa ndigg te bu mu teqali koog yow billaahi doom doo ko rëcc sa lu baax lii nga def doo ko rëcc mukk jërëjëf doom baax na jërëjëf doom demal jërëjëf doom baax na Cheikh. gis nga yow da nga du laaj dangaa xamul te doo laaj. yow fii du dëkk ba. waaw ñii nga gis fii ñëpp ñu yelwaan ci réewum taax ñu ci bari ay woyu lañu. waaye léegi da nga koy jox li ñu war a añee. dama bëgg nga teel la wax boo gisee tyran wala koy sàcc da nga koy xàmme. jullit day dimbali mbokkum jullitam. waaw li ma wax bu la ko waxoon loo yor di nga ko jox te kii boo ko gisee xam ne kii nitu yàlla la. waaye léegi lu ñuy añee. waaye ku mënoo teey ku la lépp laa ko jox du ñeent la ma jox ko ñaari mënoo teey. mais ñaari benn plate lay doon. ñu bokk ko. nit day am yërmande. nañ dem mais yow di nga xam. fii dafa baax. salaamaaleykum. jar na ko. góor gi dañ def waay. waaw ça va. naa rek boo def waay. la leen soxla woon. steak la ñuy wax jox ñu benn steak. ñaari plat ah. déedéet benn. waaw boisson nag. seven up. waaw góor gi seven up amatul. yow góor gi foo jigéen nii. indi ñaari coca rek. yow it bu ko ci laaj fu mu jógee. yéen da ngeen a réew trop. ñàkk xam seen bopp rek. moom. seven up mos doom seven up bu ma amee foofu yaakaar naa boobu amu ko. wallaay dañuy gën a dañoo xamul. sax gi mu sax soo mënu ma koo fàtte ndax ma ne boobale boisson baax. boo ko naanee géex yi ngay géex nga gaz bi génn sa waaye léegi. léegi chou. xamuñu dara. chef bi mu sox rek ama métti man. defar bu njëkk baa ba léegi bi bokkul.
yow góor gi xaw ma kan la waaye ku neex nga sama nopp boo ko dégg yaa ngi yow it booy nee nga ma jeex na rek jeex na. amul dégg jeex kii du sa morom waaye. ma ko këli. ku ko këli wala kat bu ne day yaru bu bëggee gudd fan kii du sa morom. papa kat yow sama nopp sama waaye képpil kii rek nga bàyyi sa wax de képpil kii. wax ma man daal xale jaaxal na ma. yow. baax na rek may ko sa bopp. góor gi kat li nga wax maa jaaxal sama nopp baal ma de comme ak kenn dëgg waaye dina ñëw. waaw jaay sam jaay rek. acca. Ñaame. xam nga yii ay font la rek yii nii yii ay font la rek. maa ngi xam ne dem liggéeyi wax ma jot. Abdoulaye yow itam bu ko defee nii ñëpp. maa yaakaar ay font la rek. man Abdoulaye bu ñu mënee fekkee nii loolu. sama yoon ci ñoom. yow daal saa waay yow doo changé ko. gone bi xam fu mu bàyyi ko xamante la. bàyyi ko rek. Seydou ba muy xaw boobu xam naa bu ne la yëgu xamu ko. mun sëw na ma ko mag kii. léeg-léeg gudd waaye sëw na ma ko mag. soble si ñor na de. laa ilaaha illallaah. kii steak la. teg. Tay taw. steak. steak la steak. fii yow tam gars yi ñëpp fii paaka ak fourchette la ñuy lekk nga yeb sa loxo. ñu ngi bëgg yàq sama mën na laa gaan cib kii mën na laa gaan cib kii bu la gaanal cib kii. bu may si jàppal maa lay xamal sa pibet yaa góor gi soo bëggee. kii pour lan la. ah naanu kaay la rek soo ko bëggee papa yow. kii pour naan la. da ngay dugal ci biir rek naan. dafa yéex. dafa yéex. ñu ne. jolo bi rek man de jolo bi rek incha allah. jolo bi rek. sër nga fépp wàcc ma guddee ba dem kër ga ñu moom jàmm. mu wàccee guddi ba dem kër ga laay mën na leen. baax man mi tam. sax day def na ko moom. ñii mën na man fii dama fii ñëw. comme bis bu jot ñu ñëw. dama fii ñëw. léegi bis bu jot mën nañoo ñëw léegi bis bu jot. waaw waaw. ana booy bi ma woo ko mu jël. xaaral ma naan. mënoo jël kii. bu ko ci def yàq samay fois jëlee ci tamit ñam ba bëgguma lii man dara ma gën a. baal ma kii day du. nga génneel xaaj bi ma woo booy bi ñu fekk tamit. yii suba na mu ne ma ko dara de. yii sax na ba de. yii moom daanaka moom suba na ko moom. allahu akbar. lu xew. àddina tukki nag. tey jii ñu dóor ba ñu dee. lu xew. sans poste dara newul ci. ah nu mu mën a demee. ah. nu mu mën a demee du góor ga benn nga ko joxoon benn 1000 ba nga ko joxoon. man dama foogoon benn laa ko jox waaye kon jox naa ko ñaari yëpp ñeenti la woon ma jox ko benn. man de lii fu mu koy waxee tey. léegi am na loo xam ne daan nañ ko def dañ gëree nekk bu ne fii xam nga nu ñuy def toogal ma jóg aw nii dégg nga bu ma demee ba ca kanam yow it nga jóg mel ni kuy dem ci duus bi rek génnoon maa ngi taxaw nii. moo jàpp tey nga ma bàyyi léegi man ma jëm génn. mais yow dangaa xamul fii yow dañ laa miinul te man miin nañ ma fii ci kër gi. waaw kon nag gaaw da ngay def lu gaaw. léegi yow. waaye gaawal rek. góor koo jëm. damay ci wàllu daal li may
tuur ndox. mais wanag bi nekkul nii. wanag bi nekkul nii fii sortie bi la wanag baa ngi nii. te da nga war a fay sax yow balaa ngaa dem. waaw waaw du ma tuur ndox ma du soog a fay. yow sànq da ngeen waroon a fay avant ngeen di toog sax fayal ba pare ngay soog a def looy def te wanag bi dafa nekkul nii. xam nga yow yoru ma bàyyi ma tuur ndox bu ma